namu gi mala nam billahi ma la raw yow dal man nga ni say mala nam be dal man may ñew rek wa baxna man yow li moy lan nak waye sa sey neex nak motax nga bëgg faata sa doomu ney mais man duma nangul lool wa lool deug la sey bi mom neex na lool mom kenn duko lam lamé man kay xamna ci dar wa motaxit nak gis nga yow man nga nek sama xarit wa lool mo doom nday lool leer wa munuma la seddo kenn munuma la wéccio kenn deug la lool sa yu ma jaxlé suma gesso dama lay gis wa waw lool moy yoon voilà motax nak tay dama am soxla bu doy soxna jank ba jam jam ak salam gaama yow sa soxla moy sama soxla wa waw man dal dafa am fuma ni fuma nan la leen mëna tuddé fuma ay nit lañ faaw nga taxaw xoma lu ñu doon mo faaw ñu wax ko ba paré nga doga dem alhamdullilahi rabbi alamin man yalla téral na ma dé bi ma bolé ak yow dafa leer ndax bu féké ni da nga yor soxna di sé ak mom juroom ñaari at goudi gu nek mu tim la di la dor nga dekk ko ba heure bi man sant na yalla te sa dor yi nak dafa mbir mu ci ne yow dor bo mo dor bak la la ilaha illallah xana xam mo tax sama collègue bi gey teranga fuñu dajé ci xew wala yoy ma boyar dako man lay baña gis ci xew te xamul ni man samay répétition ay doru goudi la billahi li la ma genné monsieur bi gemi sa paté sa mam mo don xol me ko sugere xam ñaat ni tokku tokku lélé sama xel dem ci bak bi manan roda gi gis ak gidar gi sant ran kiss nan kess kess jeffa bak bobu daf may daf may ray xolal tay nak ma dor tay nak ma dor ba may bëgga dé yow dori rek dor ma légui dor dama koy répété man dal ñu bëgg japp sama sey bi diko def lu len neex koku kum ñi nek ci koñ bi melni ay lima bëgg wax da may bañ wax goromo yow dama ni waxal du may sa doomu nday xam nga ma yow wala dag ma faté mais yow lool du ka xama luy ka bi luy ka bi yow la bëgg nga doxal ma lo mission bu am solo dama bëgg am kuma la placer may sama doomu nday lool amna nga jappal ma yuur gi na dof yow xam nga ma lo mën ci mom rek dafa reen xam nga yow luma capable ak luma capable xam nga ni yow lo tek sama loxo dama koy gérer très bien waxal zérel ma waj ba mu melni yu dal top ko ni safar ak marwa bu ko baye bu ko may tok lo rek nga bëgg seus ko ba ci mirus bi diko ci bomb di nga contact ya bon bokku bon and ak bon di wey ak mom yow nga ne man ngay yak he bak nga ñak si man mi ngay dugg sama garde yow doto ko defati yow yaay dem si ñoxo bay na da ngay am lan ngay expliquer bo amul lu bax lo wax si man nga tejj sa gemmañ yow jéggu lañ sat bu bon bi yow ken xasula ngay xasse jégg bo xamantene door sa jëkkeur suba door sa jëkkeur ngon meex mu koy ndamo yow dooru sax yow gi yow santal yalla bi la yalla mayu leer dom ci biir kër gi ndax dom jo jur du bax yow dugal tontu ki nga la li lay denga ki lu ma wax est-ce que dénga lu ma wax mako dégg man nga nan ciek bu munu yow lay waxal man ngay waxal ciek yow lay waxal yow nel ni may ki dénga li yegu lañ sat bu bon bi ciek bu munul jur dom la ma wax wa may ma ma ñew rek yow do to ko defat may ma rek ya mëna fen yow ku la wax ki moy ciek ju amul dom man ma jassir lolu nga waron laaj sama ga jassir ki bi moy juromi yoon muy eumbu di avorter man ma munul ci mom dara ki du so morom respecte ko rew nga trop yow nga yow mato kilifa bon nga perte nga defal ni bu yow eh bu ko gaay sama ndi jaay buy waxate ak mom nan ko mato kilifa de nga luma la wax man la dama bëgg instant bi ni buy teud di nelaw sax buy gënd sa tour lay wax te go lima la wax lol dess na ci yow ya ko téré neex ah du xam nga yow sama digënté goor teur rek ren ren di jall très bien xama li watax mo bëgg la wa yow do ma bay gaawal nak nga ñew bu xante jël place tay zéro wala lolou li jënt ko jox ma numéro wala nga won ma fim deuk ma géré la mission bam mat xam nga ma luma géré day mat togal rek do xam nga ma ci goor man nañu and ma won la kërëm fan la deuk buñu démé dama lay won kërëm envoyé na la photo na la joxalé numéro nga géré ko lo mo dama koy géré bo teudé nelawal sa ginnaw bu nak sa doomu day dina la taxaw ndax xam nga ma yow dañu yag ta lu yag deug la yow sa sey ku ko nara yak ma koy def ni xala jox mi nga li wa tax ma bëgg la ya jox nga man yow rek lay top man yow rek lay top dañ koy géré bam mat yow rew nga torop tay yabaté hein?
Yow sa jabar ngay jëndé ak man mi nga bokal nday ak bay ñu bokk ben dérèn bay kal eh kal la fi ya tay non yow tamit ki xalé la eh dama ni ya tay wala tayo non ya tay wala tayo wa mais ki situation la bayel ki xalé la situation basilan xalé bu ndaw bi rew ba daf eh ndija dama ni la ya tay wala tayo la wa xara mom la koy wax ni mo tay yow wala tayul ah way wa rek yow mbay kuma ma sa jotté ci adina man ngay faral ya gi na xamné li bu sama ya sam papa don dund do ko ma sa def yow ki na la ligé xawma la paré gu ma ci yow na da ngay doy di jay seitané di def paré gu ma ci yow non non nak da ngay paré ci mom nak ci eh fi wa yow eh yow dang ma yab wala lan yow xam nga sarak ji bu amé osé am fit ñeu fekk ma fi ma tok mu na ma ay mburu mëno jur dom di ma dépasser yow ya tax dédel xam nga yow ki ya ko may lu upp ci kër gi xam la la lay yëga que ça soit la première et la dernière fois mu may fekk ma tok mu may wax wax yi ni dé nga luma la wax d'accord sama xey sa xajur ci mom rawati na sama gon d'accord amna lumay sét nak mo wax na ngay jaay seitané na dang koy fara ya sarak ngay fara di ma fekk ci bir neej Je ne sais pas si tu es un homme. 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 Tu es un appartement. Tu es un appartement. Tu es un homme. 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 Tu es ma neexal ki dañ may door bay ki digu fi dañ may door mais dara do fort mais so rek lay def